sangi nonu nak naru gor yaangi nonu box yaangi nonu fas yaangi ci jëm momi tamit wax nako legi muy rawante bu mak ki digënté ki nga xamné wax nañu ko muy ogis ak la medina ndax lamu defon dañu ko def lolu worunu ndax lamu gaay jog nañu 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 ci gaay jog nañu jognanu gaay jognanu kabar nan wursinu law mo genn deuxième position la fatim way sen nande fama der ñung koy dello day fama der refete la ñew way boy bang koy tello ni ko telna law mo genn tomu ci botay la ak jama cissé deuxième position la fatim anta ndjay troisième position day fama der mo botek mam cheikh jawak dara yeungu wul jere jeuf la performance law mo genn ci kanam mi ngi jogé équipe réwini professeur sakhir cham ki nga xamanteni moko war moy mourou ndjay gadjaga deuxième position lat fatim mo fa nek doomu sayaman force la fallu job moko war troisième position maintenant auguste ñew na fa momar dieu moko war quatrième position ndey fama der mo fa nek ñi ki dess nak ben rumbu lañu def ci digënté major ak la reine de saba ak bel bu abdou khadir mbay waye ba lek ki genn ci kanam moy law genn na doomu ki nga xamanteni moy jama cissé le ak ki nga xamanteni ni moy tibotin fablis white fablis danseur nozen danseur las palmas Mam Cheikh mi ngi japp def nañ ko ñaari xaj lañu ko def law ñu ñu ci kanam tok way ogis ñu ñu ci troisième position tok lat fatim ñu ñu deuxième position tok ci way ñi ci dess ñi ngi def ben dank rangat nañu ci tournoi border couture bi rangat nañu ci fini joge won ñu ngi jakarlo ñom law nga japp xalé ba ngoy fel mi ngi tourner lat fatim ñu ñu deuxième position ogis gawal na xalé bi yokuna mi ngi koy sacc yokuna way aminu ma ngi ja Tubarkala, mashallah, beaucoup d'internautes.
dañuy wax ni tay ji assister nañu course bu neexa assister nañu course bu neexa ci digënté ki nga xamni moy Auguste la Medina belle la reine de Saba ngone la tire Aminu Ouma la Fatim ndey fama der major ak ki nga xamni moy law ak li ngerté ni